ci dërëm suur la dërëm su karal su koro dërëm daf leen ko fiil tëj fiil génn leen daf leen ko fiil tëj fiil na gën a yaatu na gën a yaatu na gën a yaatu ba an yaral na gën a yaatu baax na si baay taxaw na bu maase dégloo na ñëpp maase teewlu
ñu maase dégloo na ñëpp maase teewlu doole ak laxasaay yooyu sëriñ bëgg it sëriñ bi nangu ko ñu yeesalaat ak njëkk Sëriñ Fallou mi ngi koy ñu ngi jot li kaddu maa ngi jot li kaddu Sëriñ Fallou wax na ne mi ngi soog a tàmbali ab liggéeyam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sëriñ Fallou mi ngi ko tàmbali ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sëriñ Fallou ba ci sëñ Sidi Moustapha moom Sëriñ Bara ñaan la Mbàkke suñu borom yàggal ko fi yàgg ci ginnaawam yàgg tool liggéeyam tey nag ñaari moom Mbàkke mu defal lu wér buñ ko mën a liggéeyal defal ñu xéewal buñ ko mën a liggéeyal ba defal ñu ndimbal buñ ko mën a liggéeyal lépp lu ci kii nag ci man la waaye nag loolu la sëriñ Fall wax ci kay waaw ñu topp ci ginnaawam ñu topp ci ginnaawam moom commandant ñu ci rakam ak moom xool bët sëriñ Tuubaa yëpp dañuy xool ci yow ñii mu ñu dox diggante kon moom defe naa ko moom ñu doxal si digg moom mi ñu doxal si diggante moom si sëñ Basiru waralewuñ laak sëñ Sidi Muxtaar bi ci biir bët sëriñ Tuubaa rek dañ jéego ñu kàddu yi war nga yëg ko say kàddu sa kanam waaye xaw ma ñu gën a woon moom naa jot luy kàddu day xam suñu toll ci sëriñ bi xamit ñu àndal suñu toll ci sëriñ bi nu mu ko waxee nu ma ko bëgg a waxee rek Mbacke xeeb na nu ma ko waxee xeeb na jërëjëf Mầm sườn mày mày đập mày cút kon ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi mbooloo mi salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi waa kër Cheikhul Khadim waa kër Cheikh Ibrahima Fall waa kër Serigne Abdou Chakour Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bu ñu yëkkatee suñu kàddu bu xawee kawee tuuti rek danañu dégg moo ñu jox ndigal ngir ñu
teeru leen nii sargal leen waxtaan ak yéen Serigne Sidi Mokhtar Mbacké xalifatu Cheikhul Khadim ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu wér ba li mu naa liggéeyal ko ci Cheikhul Khadim yëpp mu yeggale ko ci sagoom mooy yóbbante ay nuyoo gannaaw ba mu leen nuyoo bu sell te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu jóge ci Cheikhul Khadim di yóbbante ay nuyoo yu jëm ci Serigne Fadilou Abdou Chakour ak mboolem waa kër Cheikh Ibra di ko sant booleeg ay ngërëm yu mat a mat yoo xamee ni diiru weeru koor bi sàlloo na ko moom maanaam diiru weeru koor yëpp dundal na ko ci dund yu wuute yu bare bari togg ay ñam jàpp naa ni moo ci gën a tuuti te ñam yooyu ñu ngi ko liggéeyee fan kër Cheikh Ibra kër sëñ Abdou Chakour waaye mu jëm ci kër Cheikhul Khadim muy ay xéwal yoo xamee ni yu am solo la nga xamee ni saa bu ñëwee tey bu subaa buy ñëw mooy gën a ëpp solo mooy gën a ëpp yéene parce que itam di gën a yokk rek ndax diiru bi sëriñ bi toogee ba léegi ñoo ngi dajeeg yéen fii nii ci kër sëriñ Sidi Mokhtar waaye jataay bu njëkk ba xàmmeewuma ko ak jataay bii nii bu dollee ko daa gën a rafet rek waaye amul lenn loo xamee ni lu dellu gannaaw la lu dut sant rek te xam ni itam la xërwa maanaam du kiimaan ci waa kër Cheikh Ibra mel nii yemboon nii waaye dale nii loolu du kiimaan ndax koo xamee ni léppam lu set la léppam lu sell la léppam lu baax la kooku bu fekkee lu baax daa jóge ca moom baax rek la mën a doon lay kéemaan mooy bu nekkoon leneen te loolu dafa nekk loo xam mustahil la maanaam loo xam ne lu jomb la ndax Cheikh Ibra moom léppam day set rek léppam day sell sëriñ bi di yónnee ay nuyoo ci ni ma ko waxee sëriñ Fadilou Abdou Chakour ak ay ngërëm yu mat sëkk teg ko seen loxo yéen ñii teg ko ci loxol sëriñ Mortala Fall mii nga xam kenn ku nekk ràññee na ko moom ci jëmmam rek daa doon sëkk daa mat lim doon matal lool ci mboolem fànn yu nekk su ma ko yemaloon ci moom rek daa doy sëkk waaye day wane ni Cheikh Ibra noonu la mel day wane itam sëriñ Abdou Chakour noonu la mel nga xam ne buñ leen xamutoon sax doy nañ ñu sëkk ngir ñoom ñi seen jëmm seen doxin seen taxawaay seen melokaan waaye ba ci taalibe yi rek ci doxin ñu set ñi dugg ci mbaar mi ñu teey ñu baax góor ñi jigéen ñi nga xamee ni manes naa roye ci ñoom manes naa jàng ci ñoom Cheikh Ibra muy lu rëy rëy di lu am solo waxuma ngir damay wax li ma gis waaye waxuma ngir bànneexu bakkan ndax ci kanamu Cheikhul Khadim lañ nekk ci ëttub Serigne Touba lañ nekk te dëgg rek mooy dëgg alxaq bi rabbikum moom ku jàpp ne lool noonu la fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur sëriñ bi di yónnee ay sant ak ay ngërëm lan moo ko waral ci nii nga xamee ni moom lañ sàlloo ci weeru koor wii sëriñ Fallu jiite ko ngeen ñëw firndeel ko ngir tere lele Cheikhul Khadim weeram wii nga xamee ni moom de moo waxoon ci gémmiñu boppam wax ci mbindum boppam moom Serigne Touba daan ni weeru koor de man sama weeru koor la waaw chehru ramadana daal di wax daan ni weeru koor daal di wax man sama weeru koor la man Cheikhul Khadim kon nag Serigne bi ne teerule Serigne bi ci weeru kooram wii ak ni ngeen ko teralele nee na gis na lépp dégg na lépp nee na xam na lépp dara ump ko ci sun kàddu bu jógee tudd dana ko dégg nii mi ngi fii nii toog moom sëriñ bi kon dara ump ko ci liggéey bi ngeen di liggéey
kon mi ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen wettilee Serigne Touba ci ganam gu màgg gii ci ganam gu tedd gii nga xamee ni ganam la ndax dégg nga lam ca wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xirat taati wassadadi muy lu am solo di lu leer naññ loolu nag mu bind ko waaye Cheikh Ibrahima jëmmal ko dëggal ko ci lu wér te mooy liggéey yu am solo yi nii sëriñ bi di leen sant di wax sëriñ Mor Talla Fall ne ko nañ ko jottali sëriñ Abdou Chakour te mooy sëriñ Fapilou nañ ko jottali bu wér ne ko lépp loo xamee ni mas na ko fee yónnee muy ab yónnente bu jóge ca moom na ko leer ni man Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké maa ngi koy xamal ne ko boobu yónnente jot naa ko ci anam gëm gën a jote ci anam gëm gën a rafete na dal xel na xel mi gën a dal nee ko tegal nañ ko liggéey boo bii dugal ko ci biir liggéeyu Cheikhul Khadim waaye itam tegal nañ ko sax ci loxol Cheikhul Khadim mi nga xamee ni boobu loxo rek la ñëpp soxla mooy daa nafin bila dararin lépp lu yegg ca moom rek loolu mat na dëkk ndax moo taxawoon daan ne nii inna nii ximan wa mabsaxu man mi maay aaruwaay maay wéeruwaay képp ku soxla ndimbal man Serigne Touba ñëw leen ndimbalul yàlla rek laa boo xamee ni njariñ laa tànnuma ak benn lor kon ñëw leen dégg nga ba muy woote yaa ahla barri waaw yaa ahla bahri waaye uju li barri bahri saxaayi muy yu leer nañ yu am solo yoo xamee ni jëmmal ngeen yooyu sëriñ bi nee na defal na leen ko ci liggéeyu Serigne Touba boobee tegal na leen ko itam ci loxol Cheikhul Khadim muy ñaan nag bépp jëf bu ñu jëfati ak bu mu mën a doon rek nee na ñoo ngi ñaan sunu borom dugalal ñu ko ci biir Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom dong lañ am te moom dong lañ gëm moom dong lañ yaakaar moom lañ topp ngir jikkoom ngir qualité am ngir fi ko yàlla teg ak fi mu teg yàlla nga xam ne diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu muy Cheikhul Khadim ñu gëm ko topp ko lool te bëgguñu yaakaaruñ amuñu lenn lu Cheikhul Khadim lu keneen am fu ne baax na ñun sëñ Bamba rek la ñuy doon tey moom lañ doon ëllëg waaw minal alif ilal yaa lépp Cheikhul Khadim rek lay doon kon dañuy ñaan yàlla moom Serigne Sidi Mokhtar mu ni mi ngi ñaan suñu borom bépp jëf bu ñu jëf mu dugalul ñu ko ci waxi Cheikhul Khadim jooju nga xamee ni mi ngi ko doon wax ci ñu mel ni yéen ñii diir bu weeru koor ngeen sàlloo di ko liggéeyal te weeru koor rek daanaka daa mel ni da ciy gën a xaw a fees waaye bari na yeneen liggéey yoo Baye Fall lu metti la Baye Fall noppaluwul Baye Fall foo ko fekk ma ngay liggéeyal Serigne Touba Baye Fall sa su jeex demaan na ci beneen Baye Fall amul dara Baye Fall dan doon wax ni fekk dañuy wax murit dan naan mooy murit boo xamee ni dafa am lu ca tegu maanaam murit plus bon da nga xamee ni booba bu fekkee da ngay seet murit dëgg demal ci ñoom ndax al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu waaw dara du ko bàyyi fenn te lu mu am itam sëñ Tuubaa rek la moom alali sëñ Tuubaa la jàpp ne moom moo tax al mar'u ma'a man ahabba looloo tax ñu nekk ak sëriñ Tuubaa ànd ak sëriñ Tuubaa ba weer wii da tey jii mel na ne ci zahir mi ngi jeex mi ngi mel ni fii saa bu ngeen sikkaree sikkar yii ngeen di sikkar yu am solo la sëriñ bi da koy déglu toujours xàmmee na groupe bu ñëw wala boog su fekkee loolu kenn du ko wax xàmmee na mbooloo mu ñëw ak mbooloo mii de mbooloom nangam la ndax dégg na sikkar yi dégg na baat da koy laaj léegi-léegi daal di ñooñu ñanati la waaw waaye sikkar bi tudd yàlla bi lu am solo la moom woy juróom Cheikh Mouhamadou Lamine bi Serigne Touba demee daa defoon benn marsiya daan ni Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy borom njariñ tey ak ëllëg bu fekkee ne tey jii laxas na dem wujju boromam na leen leer ni tagg rasulullah itam jeex na ci kaw suuf waaye itam mu mel ni weer wi bu jeexee tey jii nii daa xaw a mel ni sikkar bi dana wàññeeku lool ci kër sëriñ bi donte dana am ci yeneen barab waaye tudd gi yàlla daal ni ngeen ko dundale weer wi lu am solo la tudd gi yàlla sóor ko ci yàlla seen andi ko ci yàlla waaye sotti ko ci yàlla demaat lépp di yàlla laa ilaha illallah
baat bu ko gën a rëy baat bu ko gën a màgg amul Cheikh Ibra fi mu dal rek noonu la te lambutuwul de waaw Cheikh Ibra du ko ndaw waaw kon sikkar yooyu bu leen ko xeebu leen ko sax waaye lu am solo la ni ñu koy dundale fii nii am na lu ci sëñ bi yëg lu baree bari te dara li ma wax sànq mooy dara umb ko ci lépp xam na ko lépp yëg na ko lépp itam day dem sax bay laaj ñaata bool lañ indi boole moom lu ca nekk loolu lépp dana ko luñutu moom sëriñ bi waaw ngir xam ni Cheikh Ibra mooy ñëw yëg na li ngeen di andi gis na li ngeen di andi sagal ngeen sëriñ Touba lool waaye neen itam sagal ngeen ko lool ci jotaay yii nii ak ni nga ko wéttalee ci weeru koor wi mu ciy sant nag bu baax a baax di ñaan suñ boroom boole ñu ci ña nga xamee ne ñoom la doon wax naan waqdi hawaa'ij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu loolu sëriñ bi mi ngi koy ñaan di leen sant bu baax a baax di sant sëriñ Fadil Abdou Chakour di sant sëriñ Mortala Fall jëwriñ ju mat jëwriñ taxawaay bi set lool sell lool ñaata at melokaan wi nii la mel ñu koy ñaanal moom mii jëllale sëriñ Fadilu moom mii ñu koy ñaanal ci barkeb sëriñ bi ci barkeb Cheikh Khadim ci barkeb Cheikh Ibra barkeb Cheikh Abdou Chakour way juram mu yegg bañ a am mendum ndog ci barkeb Cheikh Ibra amiin dund lool wërsëg bu bare bari waaye bu raam itam dem ba ci taalibe yëpp ndax loolu mooy seen yéene loolu mooy seen pësteef léeg-léeg gis taalibe yoo xamee ni danga naan sëñ Touba rek ay sëriñ Touba fii nii bu ndee sikkat da ngay gis jigéen ñi mais da ngay gis góor ñi xam ni Cheikh Ibra rek ay Cheikh Ibra waaye jàpp leen ngoy leen fi ngeen jàpp foofu la foofee yàlla di wax naan na ngeen ngoy ci buumu yàlla gi paasewul Cheikh Ibra jàpp leen bu baax a baax jàpp leen sëñ Abdou Chakour jàpp leen sëñ Fallu sëñ Mortala njabootu Cheikh Ibra gaa ngi noonu waaw ñooñu sëriñ Touba képp koo jàpp rek daan ni sëñ Touba laa jëm joxel sa lépp nag bul joxe dara naan lii lay rocc weeru koor bu ñëwee sëb sëriñ moom lépp lu mu am da koy joxe ngir jëmmi sëriñ Touba yow it bul am dara looy desal loo defal sëñ Touba rek sëñ Touba wuutal la ko sa bopp kon sëñ Touba kenn du ko jox di rocc lenn ndax ni yàlla ni la sharika lahu sëñ Bamba itam kenn du ko teg di teg keneen boo tegee sëñ Bamba teg keneen mu dem bàyyi la da nga koy jox lépp bàyyi ko sa bopp mu xool la gën ci yow mu def ko waaye fekkee nag da ngaa bëgg a tànnal sa bopp rek sëñ Touba da lay bàyyi sa bopp te dara du dox bar nañu bari naan ñaanal damaa am lii damaa am lee am lii non problème benn problème amut Serigne Touba problème yëpp daa daje ci moom li ma bëgg a wax mooy daa mën a faj mboolem problème yëpp loo mën a am jërul jéggaane li ñu am ñun Serigne Touba mooy bi yàlla waxee daal laqad manna allahu ala al muminin isbaata fihim rasula booba ñun lañ dara manqué tuñ maanaam bi yàlla yónnee Cheikhul Khadim ci ñun rek bi mu ko wàccee ci ñun rek ñun manqué tuñ dara ñun yàlla dañoo bëgg Cheikh Mahamadul Fadil doon la ko waxee ndokke yàlla ñun ëpp ñu yeesuñu te manqué wuñu itam fekk nañ jamono ji gëm nañ te nekk na ay taalibe yu wér a wér sant rek moo ñu war nañ jëlaat jamono ju doy waar nañ jëlaat suñu bopp ñu dugalaat ko ci biir Cheikhul Khadim te bañ a desee dara suñ lépp di Serigne Touba moo ñuy defaraat liñ bëgg lépp moo koy indi suñ milliards yi moo koy indi suñ wér gi moo koy indi waaye sunu àgg lépp itam Serigne Touba moo koy indi lépp luy njariñ mi ngi ci loxol Cheikhul Khadim waaw nee na lii rek a ma jaaxal kenn doo nga ma jaaxal mooy man Cheikhul Khadim niñ ma def mbaa ni ma yàlla def neexu ko kooku rek moo ma jaaxal waaye keneen ku ñëw man am naa saafara am naa ndimbalam waaw kon qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbi al muslihu waaw bépp xol bu yàlla nar ci moom ak texe ak tiiru ëllëg boobu xol jublu si na Cheikhul Khadim waaye Cheikhul Khadim itam mënuñoo yegg ci moom ndax waatul buyuuta min abwaabiha Cheikh Ibra faaw ci la ñuy jaar bokk na ci ñu mujj a ñëw ci zahir waaye bokk na ci ñu njëkk a yegg waaw pas-pas bi ngëm-ngëm bi xam-xam bi sellaay gi tax na itam Cheikh Ibra rek di Cheikh Ibra ku sëñ Bamba fonkoon ku am fu mu taxawoon Cheikh Ibra du ko ndaw de bu leen jàpp ne benn waaye rek la sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool amoon fa mu ko teg jàppoon ko lool sax lool foo xamee ñun tuuti nañ sax di ko wax waaw kon jàpp nañ Cheikh Ibra roy ci Cheikh Ibra te mooy doomam yii te mooy sëtam yii te mooy njabootam gii nii ku jàpp ci ñoom de réeruñu te doo réer duñ la réeral itam benn yoon jàppale ci ñoom ngeen ngoy bu baax a baax sant nañ nag bu baax a baax ci doxin wi ci melokaan wi ci jëfin wi li ñuy wax nag biñ ko waxee ba noppi sëriñ bi dañu nañ ko jëmmal ci ab bataaxal
buñ demee ñu jox ko ki nga xamee ni mooy kilifa gi di sëriñ Fadilu ngir mu xam ni sëñ Mortala mii mu fi daan yebal ak mbooleem taaliba yi ànd ak ñoom doxin wi wenn la ci yar gi ci dal gi ci mbaax gi ci teey gi ci ndigal li lépp amul dara loo xamee ni sikk la ca waaye lépp lu rafet la lépp lu sell la ay royukaay daal lañ fi indi loolu la ñuy jëmmal ci leetar bi ngir ñu jox ko Serigne Fadil Abdou Chakour mu xam ni jëfam ji kat yegsi na jëfam ji nangu jëmmi sëñ bi nangu na ko tegal na ko ci loxo Cheikh Khadim waaye itam ñi fi daan yebal itam ñooñu itam ay tànneef lañ sëriñ bi ñaanal na leen gërëm na leen moom mu xam ne kat sëriñ bi gërëm na ay taalib ci doxin wi ñu doxee ci biir weeru koor wi nii kon loolu na leer fu waay mën a dem sëriñ baa ngi dégg lu ñuy wax kon ñoo ngi jéggulu ci kàddu gi lépp loo xamee ni war nañ koo wax te xaw koo fatt mbaa lépp loo xamee ni ab dëng-dëng la ci sunu jëmm ju ñàkk solo ji ci la jóge waaye sëriñ Sidi Muxtaar de lim ñu waxoon moo gënoon a mat lim ñu waxoon moo gënoon a tënku moo gënoon a rafet waaye lu ci ab jamaja ñoo ngi koy jégalu ngir jëmi Cheikhul Khadim di sant mboolem taalibe yëpp moo xam góor la ak jigéen mag ñeeg ndaw ñi ñëpp Pastef yi xam nañ lépp ñoo ngi sant bu baax a baax a baax di beralaat ak cant Serigne Fadilu di ko ñaanal bu baax a baax Serigne bi xam na ko gis na ay liggéeyam Serigne Fallou na yegg Serigne Fallou na dund Serigne Fallou fu mu bëgg a yegg amiin Serigne Mortala Fall gi dana yegg amiin jamono yëpp nañ yegg amiin amiin ñoo ngi jégalu nag ci kàddu gi lépp ci jamono wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh te ñëpp wax sëñ Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Mortala ñun lépp si biir. Birane Diop na la ko wax ana Birane Diop ñu foofu wala ko la ko mën a yëkkati Baye Diop café nag mi ñëw fii Baye Diop café bisam bi alxames la damay ñaan dañuy ñaan Baye Diop café bisam bi alxames ji ñu jëm la ca Touba Ndiané Baye Diop café bisam bi mi def fii mi def Touba Ndiané alxames la dama ko mëri yëpp dégg Baye Diop mu baax mii di Baye Fall bisam bi alxames la ca Touba Ndiané walaay sax bataaxal bii nii comme mooy liñ jëmmal ci ñu tegal ñu ko ci loxol Serigne Fadilou am na itam ay barkeelu yoo xam ne dinañ ko jox léegi bu fekkee am nañ ndigal ñu jox ko sëñ Samba bàcc nii wala ko ñu jox ndigal ñu jox ko muy barkeelu yu jëm ci Serigne bi ñoo ngi jéglu nag ñun tey sant lool tey bég biñ ñu Serigne Touba tegee sëñ Sidi Mokhtar teg ñu daal di demal ma ci Baye Fall yi soo demee nga lijjantil ma leen waaw tama jàngat lu bare bari waaw ci taalibe gi melokaan yu bare bari ma meloon ko mu soppi ma lépp ngi Cheikh Ibra kon maa ngi ciy sant man bu baax a baax waaw di liggéey ci buntub Cheikh Ibra kooku sant rek nga war a def maa ngi sant bu baax a baax te di leen ñaanal bu wér-wér tey sàkku ñaan ci yéen ngir jëmi Serigne Touba ngir jëmi Cheikh Ibra ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag jërëjëf Fall Alla Fall jërëjëf Fall alhamdulilah jërëjëf kon nga ñaanal ñu waaw ñëpp talal loxo. ñaan te ñaanal amin yaay ñaan amin jërëjëf
ñëw Baye Fall. waaw